voilà xale bii nag ngeen di gis dafa ñëw ànd ak maamam ñëw fii ci rajo bi nga xam ne mooy rajo Pakal FM Nganda benn situation boo xamante it moom moo ko arrivé wala sax moom lañ fi amaat mu di jafe-jafe boo xam ne bëri na ci xale yu muy dal fii ci yenn yi soxna si noo tudd. Fatou Boy. Fatou Boy foo dëkk. Naqaar. Naqaar. waaw Naqaar Poste. Naqaar Poste nga dëkk. Naqaar Poste. xale bi lu ko dal. xale bi daal lii ba mu juddoo ba léegi mu ngi ko yor keroog bi mu daanoo ñu yëkkati ko sang ko ba mu set lañ ko gis ñu tëdd daal bëri da xoot da naaj ci ba léegi nag mu xamee ko boo ne dem nañ. ban jéego nga ci jot a def lu ngeen ci jot a def ci jéego. dem nañ Nganda ñëw nañ ñu xebal ñu Kaffrine ñu dem Kaffrine ñu dellu ñu xebal Farafene ñu dellu banaa buñ bawoo Farafene ñu dellu ñu bindal kayitu Dakar léegi nag baayam mu ne moom loolu moom xamut xaalis te mag la mënta liggéey léegi nag yaayam moom bàyyee ko noonu rek da jënd tuufaay da ko jox ba léegi lekk meew rek laay lekk nag. ba ñaata at la amagum. bii mooy juróom-ñeenti atam. juróom-ñeenti at ba léegi meew lay lekk. waaw. meew lay lekk. meew rek laay lekk. meew moo ko téye ba mu toll nii. waaw waaw. amu leen ci benn ndimbal boo xam ne ñu ngi leen di dimbali. déedéet amuñ ci benn ndimbal. léegi yéen la ngeen di sàkku ci askan wi rawatina ministre donc ñi nga xam ne donc ñu ngi si daan bi lu nga leen di sàkku ci ñoom. ah ñun de ñu ngi sàkku rek ku ñu dimbale te yàlla tax ñun mënuñ xamuñ ku ñu dimbale daal te yàlla tax moom moo ñu tax a ñëw fii. voilà jërëjëf mbokk yi gis ngeen noo ko gisandoo ngeen nga xam ne nag képp koo xam ne bëgg nga intention pour dimbale ko ci li nga xam ne tey moo jot sëtam bi yaayam nag am na jafe-jafe nga ne mu ne pour yore